macha allah. dëgg la comme ni ma koy faral di waxee tey dañuy dugg ci li nga xamante ne bii moom moo di waxtaan bi tey nag dañuy doore ak Mame Ndiaye Savon. bi nga xamante ne waxte na ay bal. ci live yi nga xamante ne ni nga koy def. avant ñu dugg sax ci balu Mame Ndiaye Savon yi. Mame Ndiaye Savon nee nañ dafa wéri noo ko jàngatee ci ay live am. waaw mais xam nga ñoom wax dëgg yàlla du Mame Ndiaye Savon kese. xale jigéen ñi ci TikTok bi yëpp kenn wéru ci. déet. ah non mais c'est vrai parce que problème bi mooy mënoo jàkkaarloog ñetti bët di këlëj di ngamaj di wax suba ba ngoon bëgg a wér loolu mënut a nekk mënoo tey yow jàkkaarloog la nga xam ne jàkkaarloog nit di wax ak moom. jàkkaarloog dara lu am solo lu dul jàkkaarloog benn image di karaj di jëfër ji loolu danay leer ka ne femmes yi nekk ci TikTok bi xaaj bi yëpp kenn wéru ci. kenn wéru ci xaaj bi yëpp kenn xam nga ñàkk a wéru di du toog rek. sañse wala toog rek di wax wala toog rek di def sa business am na ñoo xamante ne vraiment dañoo topp image topp internet ba dof léegi na ñoom dof googu ñu dof nag dimension bi ñu nekk il faut nga nekk nit kuy bàyyi xel doo nga xam ne ñii nekkatuñ fi quoi ñun ñëpp a départ live Mame Ndiaye Savon actuellement ak ñàkk wér gi ñu koy wax noo ko jàngatee yow. waaw ni ma ko jàngatee rek mooy que ñoom ñaar dañuy showbiz moom maa virgule dañuy showbiz mais showbiz parfois day. mais Diaz foo teg lool foo teg ne. waaw mais dañuy showbiz parce que dañoo toll. yow ñii xuloo ñëpp dégg ko problème yi fi amoon ak ki nga xam te moom moo di yaayu Mame Ndiaye Savon plainte bi mais nag xanaa showbiz nag du am plainte laa yaakaar. waaw xam nga Mame Ndiaye Savon xol bi dara néew ci. te du jàpp dara. mais l'essentiel mooy que jaay produit am da koy jaral mu dekkil sax lu nëbboon. Mame Ndiaye Savon maanaam mun na la jiiñ lu nekk sax pour dawal business am parce que moom li muy gis mooy nan lay def ba sàmm produit ba jaay. ba marketing ci biir histoire. da koy parce que remarqué na ko. parce que man remarqué naa ko quoi Mame Ndiaye Savon. maanaam ku mu joteel rek après day am buzz day jaay. waaw non maanaam télécom Mami Cobra ñëw moom ak Jojo moom ak ñeneen ay tutu ñoom ñëpp daal. jotee naa ak ñoom mais comme si jotee rek day gis ne chiffre d'affaires dafay gën a yokk stratégie. Mame Ndiaye Savon boo ko tegaloon 10 personnes ku ci nekk xam na fi muy jaar ba touché la ba def li mu bëgg a def moom yàlla daf ko may stratégie boobu moo tax maanaam boo gisee Sénégal tey ci jaaykat yi. dàqu fee jaay wala boog gënu fee siiw mais moom lañ gën a tudd parce que dafa xam marketing bi muy def ba jaay Mame Ndiaye bu ko jaralee mun na la jiiñ dara wala mu def dara pour yootu li mu bëgg. laataa nga comprendre bay tontu moom jaay na li muy jaay ba pare te maa la ko wax korte gi ba Tabaski bi dina ko dëbb ba nga xamante ne danga naan kii du Mame Ndiaye Savon. dina créer doflu xam moom boo xoolee ci boppam nga xam ne kii nii. mais Diaz Mame Ndiaye wérul de. non Mame Ndiaye wérul boo ko xoolee nga xam ne kii wérul quoi. nekkul quoi waaw psychologiquement da ngay xool très bien waaw nekkul quoi. xam nga nit parfois. ñàkk wér nga xool kanam rek ni ko yow xanaa da ngaa feebar. wala nga ne ko yow xanaa da ngaa gëmëntu. même mer day feeñ ci kanam. waaw kontaan day feeñ ci kanam. mais ñàkk wér day feeñ ci kanam Mame Ndiaye boo ko xool da nga xam ne kii wérul. maa xam nga du xam nga Sénégal ni ñuy jàppee ku wérul wala dof mooy tey dañ ko jàppe lu rëy. fekk maanaam parfois dañu war dem di xool ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yooyu di xoolaat seen bopp. parce que ñi fi wër bëriwul. ñi fi wër Sénégal surtout ñi fi wër bëriwul surtout ñi nekk ci internet bi xaaj bi kenn wéru ci ñëpp a départ leen dese mooy ut ay sagar di solo ñu ne. mais wéru ñu mel ni ngi jaay. non jaay mais déggoo li ma la wax sa waay. koy jaay ay millions. waaye sa waay déggoo li ma la wax yow ñi dàq business ñi dàq ci àdduna bi ñi laal drogue ñi def lu nekk ñoo fi ëpp ay milliards mais wérul nekkuñu fi parce que il faut ñu laal lu leen mottali pour ñu mun a nekk kooku wérul. maanaam ni la yàlla binde nga naturel di dox sa dox kenn du la dégg coow kenn du la dégg ci détail nga dem di liggéey si liggéey di wàcc sa kër ndànk te kenn du la dégg ci benn bruit kooku wér. mais ki ñuy dégg chaque jour ci ay détails ci ay coow pour mu mottali boppam la daa am lu ko manqué kooku lañ naan wérul léegi nag kooku mooy waral moo dem ba ci kii dem ci hôpital di xool médecin bi di xool lépp kooku am na lu manqué ci cëram wala am na lu manqué ci yaramam pour mun ko am wala mu dem pharmacie am comprimé pour def ko ci boppam kooku wérul. léegi loolu la naan ko wéradi mooy ñi ne ci internet bi gis leen nii rek mais tey buñ toogoon journée te laaloon internet te waxoon ci internet te mun nañoo dof gën a dof dopporal. kon internet parfois inconvénient la ci nit ñu wér la ci nekk léegi nag boo demee ba génn ci ba nekk ci beneen dimension mooy dopporal. mais Diaz dañu gis ne. am na ñu fi nekk ñu bëri di jaay. ku ci mel ni Mami Babacar. ku ci mel ni Jojo ak ñeneen ñi ngi jaay te kenn déggu leen ci dara. mais chaque jour rek Mame Ndiaye Savon moom da nga koy dégg ci histoire quoi. waaw mais xam nga ku ci nekk ak sa marketing bi ngay demee boo bëggee gën a jaay da ngay def plus. maanaam àdduna bu fekkee da nga ñëw fekk gaa yem fii pour ñu tudd il faut nga def nii mais boo yemee fi gaa yem kenn du tudd
mais maam day bëgg chaque instant di def beneen innovation ci affaire bi pour ñu gën ko mën a tudd moo tax muy créer ay problème di créer ay détails di créer ay affaire di cuq nit ñi di wax ay bal pour nit ñi mën a bàyyi xel tey boo xool moo fi ëpp bokk na ci ñi ëpp abonné bokk na ci ñi gën a bàyyi xel loolu moo ko may loolu nag mooy maanaam chaque instant day bëgg a yokk dimension pour nekk beneen level ak ñëpp audience quoi. très bien te loolu boo amul fit doo ko def. waaw non boo amul fit doo ko def boo dul cuq nit ñi di jiñ nit ñi ay affaire doo ko def gis na tuuti maam dina ne ni traîner fi nit léegi wax mu jiñ kenn ko yaa rey kii wala yaa def parce que li ko maanaam jaay moo toll foofu ci moom jaay moo toll foofu dimension yooyu la nekk maanaam moom foo mu créer soirée wala mu fan yi dafa jékki-jékki di waxtu di def ay affaire ñu naan Mame Ndiaye wéeru def ay merci Dia dama ñëw ci waxtu boobu est-ce que jàpp nga ne loolu stratégie la wala Mame Ndiaye moo wéeru ci bopp. waaw non moom Mame Ndiaye wéeru am na lu nekk lu des ci moom Mame Ndiaye am na lu des ku ko xool day xam ne kii nii am na lu des ci moom parce que am na ñoo xamante ne tey amuñu fitu sax tey yàlla dimbal na ko moom borom kër mais am na ñoo xam ne amuñu woon fitu takk Mame Ndiaye Savon ndax xala at wax ju bëri jeeg détail yooyu parce que dañuy jàpp ni kii wérul comprendre nga mais boo xoolee ba ci biir nga xam ne Mame Ndiaye Savon nekku fi mais moom dina sàmm boppam ba jaay li mu bëgg a jaay ñàkk nekk googu maanaam kon day dof lu ba jaay li mu bëgg a jaay day dof lu ba jaay li mu jaay ñaari version la yor dafa dof te doful dafa dof te doful. waaw mais Diaz bi nga seetaanee. olof la nag dafa dof te doful. mooy live bi dafa dof mooy que day wax lu ko neex. doful mooy mu ngi xam mu ngi def li mu bëgg. mu ngi jaay quoi. waaw mu ngi xam ne li muy yëg quoi. mais léegi Diaz. maanaam live bi nga koy gis muy kottu xaj bi di yuuxu def yenn affaire yeeg yooyu. ba sénégalais yi am yërmande ci moom. est-ce que gisoon na Mame Ndiaye dafay dox ci yërmande sénégalais yi pour mën a am li mu bëgg. ay wax lu am solo mooy que dama lay wax benn affaire. benn côté nangul naa ko kottu xaj ak yooyu yëpp parce que xaj du fen xaj du fen te du wor waaw léegi nag ci àddina Mame Ndiaye Savon fi mu toll mala yi ñoo ko dese pour mu xaritoog ñoom. mala yi ñoo dese Mame Ndiaye Savon pour mu xaritoog ñoom. nan ma dégloo xel loolu non nan ma dégloo xel lu garaaw laay wax damay ñëw. non bu ma pëtaxal damay ñëw bàyyi ma ñëw. bàyyi ma ñëw parce que nag jaar nag yow di nga xam ne mi ngi bëgg ëpp nag. waaw non dama bàyyi ma ñëw en tant que Mame Ndiaye Savon. non bàyyi ma ñëw Mame Ndiaye Savon fi mu toll. waaw ci àddina ak ni muy dunde waaw yàlla may na ko lépp yàlla cëral na ko lépp. waaw li des mooy mu xaritoog mun naa bu ma doon sax day na yokk muus yokk gaynde yokk ñëpp ñu jege ko gaynde sax wóoru ndax mun naa war ndax bu màggee te mu lekk la mais dama ne na yokk muus yokk bay yokk ñeneen ak ñeneen. kon Diaz parce que maam dafa toll fa nga xamante ne boroom këram bi mu nekkal. la mun a nekkal ak mala yi. boroom këram ak mala yi la mën a nekkal parce que boroom këram. ànd naa ak moom ba gis jikkoom que ne borom këram gii mun naa nekk ak moom sëy ak moom continuer dundam ba yàlla def mu takkanteeg moom. muy fu muus mi muy xaj bi du fen jamono juñ toll nit ñi dañoo mën a nettal ñàkkul ne Mame Ndiaye Savon jamono yi passé am na du ko naqari ci yaayam mais da ko fajaale mu ñaale ko mais est-ce que Mame Ndiaye mus nga dégg ñu ne am na lu ko naqari ci fu wala am na lu ko naqari ci xaj bi. yaa ngi muy dégg fi may waxee. léegi nag Mame Ndiaye li ko dese mooy mu xaritoog xajam boobu ak fu rek ko dese ci àddinaam parce que li muy am déception ci àddina dafa bari moo tax waral mu jël xaj bi di ko kottu jël xaj bi di def lu nekk li muy sentir ci xaj bi xëj na sentiru ko ci ñu ko jege. kon daal Mame Ndiaye kon xaj bee ko gënal ñi ko gën a jege. parfois xaj da lay gënal ñi la jege parce que xaj boobu du la wor xaj bi du xaj bi ñuy gis du xaj kooku image la ba nga xamante ne yàlla moo ko bind mu jege nit ñi te du wor. xaj difficulté boo mënti am xaj day ñëw sauver la. bu ñu ko jàppee xaj rek ne xaj la quoi ci baatu olof. mais xaj boobu li mu mun a apporter Mame Ndiaye Savon mu koy jël di ko teg ci wetam di ko jege. ñeme ko ci live plein live ñëpp di ko gis kon xaj boobu li mu koy apporter xëj na nit ñi apporter ñu ko lool. d'accord parce que di nga toll fa nga xamante ne tey am nga lépp ci àddina. amatoo looy perte. mooy que am nga alal Mame Ndiaye Savon bu bëggoon ñëw fii léegi seetaan suñu live bi ñuy def nii bu bëggoon ñëw fii léegi taal otom ñëw fi bu bëggoon dem feneen taal otom dem bu bëggoon yeble bu bëggoon alal am ko kon kooku manqué wul dara bëggoon tukki li ko dese mooy ñu koy téye ay secret ñu koy encadrer ñu koy sàmmal alalam. d'accord loolooy waral tey xaj bi looloo waral tubaab bi di utiliser xaj mooy que dañoo dem ba ñoom bu ñu bëggee dem marché xaj bi la ñuy àndal li xew marché ba ak li xew yëpp xaj bi du ko fet te bu amee jafe-jafe xaj day ñëw taxaw seen kanam xeexandoog ñoom wala génn leen situation yi ñu nekk. foofu laay waxee. boo ànd ak nit boo ànd ak nit boo demee marché ñoom mu nettali quoi. dafay nettali gaa ñuy fen dëkk bi dañoo mën a fen moo tax gars yi borom alal yeeg nit ñi non c'est vrai lu garaaw laa la wax dëkk bi ñu mën a fen la nekk
ndax du ñëpp nag mais dañoo mën a nettali mën a fen mën a dox ci image yu nit yàq ko mën a saltal doomu aadama mën a tuutal nit loolooy waral léegi da ngay dem ba yow am sa benn xaj sax di ànd ak moom leen rek mooy catu xaj bi mooy lu mu dul wax mais bu doon wax nga gis ñu bàyyi ñëpp dem ànd ak xaj yi. dëgg la Diaz ba tey damay desandi ak Mame Ndiaye Savon parce que tey ñu war a développer ci moom ci live yi nga xam ne def na ko. dafa bëri Diaz ñu gis